kenn amul ngeen déggoo ci question yi nag. kenn amul droit enregistré kenn. mais bu fekkee ne li ngay enregistré dafay permettre de déjouer un complot criminel am nga droit nga enregistré nit. bu fekkee ne c'est pour déjouer un complot criminel am nga droit enregistré nit am nga droit enregistré nit bu fekkee ne c'est pour permettre l'éclatement de la vérité dans un dossier aussi dangereux que le dossier Adji Sarr. Encore kan moo enregistré Mamour Diallo. Adji Sarr moo ko enregistré enregistrement bi ku mu ko doon jox baayam moo ko ne il faut nga am preuve baayam Fabirama Sarr mu enregistré ko yónnee ko Fabirama Sarr moo tax MC Niass jot ci léegi xam nga yéenaa ñu ne leen plusieurs audio la mais yeneen audio yéen déggoo leen ko yeneen audio yi bëri na li ci nekk mais xam leen ni audio yi bu génnee dana yëngalaat réew mi. waaw wax ñu rek. non du ma leen ko wax dafa xam la bu wax la baaxul. kon jar na muy génn wala léegi non du génn xam nga tax du génn parce que MC dafa doon communiquer mook Adji Sarr moom xam na ne de l'autre côté Adji Sarr mu ngi koy enregistré moom it mu enregistré Adji Sarr. léegi nag su may déglu tey dama koy conseillé bu mu génne audio yooyu parce que audio yooyu bu génnee waa kër ñàkk jàmm dañu fexe ba ñu kepp ko pour enregistrement illégal. loolu rek la ñuy xaar parce que bële moom enregistré wul donc légalement mënuñu ko toppee dara mais yi nga xam ne moom moo enregistré Adji Sarr di wax ni tëdd naa ak diw tëdd na ma diw yóbbu na ma li diw yóbbu na ma li te wax dëgg yàlla ndeysaan dañ ci dugal ay kilifa yoo xam ne mara di taal. mais Babacar loolu bu mu amee dafa am ñaar yu xew. dañu indexé traitement wu presse bi nu mu ci def ci audio yooyu. man de dinaa déglu audio yi parce que kumpa ak may rek. ak mutisme li nga xam ni moom moo di procureur. par rapport ak tey li nga xam ni moom moo di audio yooyu. ñaar yooyu yow dossier bi dépasse le procureur. dossier bi dépasse le procureur bu ñu ko joxee on va boucler. dama gëm ni peut-être loolu moo tax ñu bëgg a accélérer dossier bi parce que finalement bu fekkee ne daf ko manqué woon ay éléments pour xam ne lii complot la aujourd'hui il a tous les éléments li mu wane ni complot la première des choses amoon nañu avocat wu Ousmane Sonko am nañu écrit bu New York xam nga écrit bi lan la mooy les aveux de l'avocat Gabi Sow bi ne man maa recevoir Adji Raby Sarr 15 jours avant yëf yi ci histoire kenn mësul gis nit koo xam ne xam na ni 15 jours dañu war a violer nit ngeen préparé ko ne ko demal tel jour nga xaar bu ñu la ñëw violer li ngay sol kenn mësu ko gis donc loolu on a tous les éléments pour wane la préparation d'un complot donc loolu mooy tax liggéeyu juge bi dafay facile dafay naan lii complot lii tàppale la dossier bi non lieu la léegi bu ñu nekkee non lieu loolu nag moo sonal nguur gi tey comment va réagir Ousmane Sonko parce que ñoom kenn ku ci nekk fu ñu ci cité bu porter plainte devant le juge d'instruction il est obligé d'ouvrir une enquête mooy tax ñii ñëpp ñu ci tudd ñu mën leen am parce que Mamour Diallo bu fekkee ne yoonam nekku si comme ni ko sama xarit l'homme du 23 juin di ko waxee nee na dafa fekk nit ku lompoñ rek mu di ko dimbali bu fekkee ne loolu ñaata Sénégalais ñoo fi nekk lu seen yoon ci affaire bi dugguñ ci moo tax nag c'est l'opportunité mu nuyu ko moom El Hadj Diouf il n'est pas trop tard de reculer parce que gis ngeen delloo na avance léegi nee na moom musul tumal kenn musul wax kenn violé na alors que moo daan taxaw naan ñaari pistolet la ñëw violé na ko tel jour violé na ko loolu lépp jeex na donc gëm naa ni non lieu le juge il est à l'aise parce que ña ca duggoon ñoo ci génn. sans suite. non cas non lieu non lieu. sama carte séjour Sénégal dama leen koy delloo. léegi nag ci après man ma ñibbi Touba quoi.